بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. mbokki groupe bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji ñu ngi lay ndokkeel bi gën a tedd. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa dëkk bi di dalee suñu nuyu ci al imam nga xam ne mooy njiitu ñëpp ñu ngi koy nuyu ziar ko buñ ko nuyoo nuyu borom dëkk ñoom yóbbaale nañ mboolam koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi. waaye ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñu toog ci jataay bi nii di teewlu waxtaan bi nga xamante ni chaque jour moo fi am. ginnaaw loolu dinañ ci tudd ñaar rek muy al imam Mansour Touré ak suñu baay Modou Ndiaye. gannaaw bu ñu leen tuddee yóbbaale nañ sama baay Mahmoud ak ñoom ñëpp. gannaaw loolu nag ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax ci teew giñ teew fii waaye di santaat yàlla it chaque jour yàlla ñi may wér bañ mën di ñëw di teewlu xam-xam bi wàcc fii kon loolu sant yàlla bu baax a baax. mu mel ni daara ji amatina beneen gan boo xam ne doomi dëkk bi la ci dëkk bi la yaroo ci dëkk bi la màggee nekk borom xam-xam nga xam ne toujours dinañ indi fii benn borom xam-xam mu waxtaanee lenn ci xam-xam ngir nit ñi jëriñu ci. tey nag ñu ngi santaat yàlla bu baax di am gan bu tedd di Seydi Mahmoud Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko wàcce wàccuwaayam di ko dalal bu baax a baax ci daara ji di ñaan yàlla mottali waxtaan wi ci jàmm lépp lu fi bëgg a wàccee ci xam-xam yal na yàlla jàppandal ko te bu wàccee it yal na yàlla may ñi dégg gi te buñ ko dégg it yàlla nañ ko jëfee ci barke alquran karim. ñu ngi ziyaaraat ñëpp daal di ndokkeel ñëpp di dalal Seydi Mahmoud bismillah micro baa ngi noonu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdulillah lisaanil baari suma salaamun ala al muxtaar basiril wujuudi markazil asraari sine suuni majmahil anwaari xaqa qadrihi wa miqdaaril aziim. ñu ngi sant yàlla bu baax ci daje bi ñu daje muy daje sant yàlla dajale boo xam ne képp koo xam ne génne nga sa kër ñëw teew fii dara yëgatiwul la lu daje ngir xam-xam te xam-xam mooy li nga xam ne mooy jiitu si jàmm ne pour mu gëstu ko ngir jaamu yàlla mën a yéwén loolu moo fi dajale jaamu yàlla yëpp. waaye balaa ñu sëriñ ñu ngi jiital si nuyu bu ak siyaar boobu suñu imaamul akbar di imam Baye El Hadj Abdoulaye Touré ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te may ko wér ak mboolem magi dëkk bi waaye ak mboolem ñu dëkkee si dëkk bi waaye ak mboolem waaye Sénégal waaye ak mboolem fu jullit mën a nekk ci alam ñu ngi ñaan yàlla may leen tawfiq ci saahir ak ci baatin te barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñu ngi gërëm ki nga xam ne moo nekk suñu wet mu nekk borom xam-xam bu laa biir bu ubbeeku bu tabee si li muy jàngale muy Cheikh al imam Mouhamadou Mansour Touré ñu ngi koy siyaar bu baax si laa biram parce que lii buy am ci dëkk bi yàlla si loo xam ne ko jaarale parce que dëkk bi yàggoon na fi ñun yàgguñ ci dëkk bi waaye liñ fi fekk gisuñ si lu mel nii kon bu fi amee yàlla moom moo ko teg ci loxoom loolu nag zalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu zul fadlil azim. yàlla mooy jël ngëneel jox ko ki ko soob moom yàlla jox na ko ngëneel loolu nañ ci sant yàlla. waaye ñu ngi gërëm suñu baay bi teew fii te heure bu nekk rek ñu ngi koy gis donte danga yëm nekkuñ foonu waaye heure bu ñu xoolee suñu écran danañ ko gis wax dëgg yàlla loolu li ñuy tegtale mooy nit ku bëgg a xam-xam nga loolu bu fekkoon ne kàttan la mën nga wax ne kàttan na mayeetut ko
waaye bu toogee di teewlu da ngay xam ne kii bëgg xam-xam moo tax a toog ñu ngi koy masu coono di ko ñaanal moom yàlla yàggal ko bi damay ko wér waaye ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy jàllale information yi di Seydi Assane Seck wax dëgg yàlla lii kenn fay ko si dërëm te képp ku nekkul si dëkk bi mën a gis lu mel nii moom yàlla moo ko jaarale si moom loolu ñu ngi ciy gërëm di ko ñaanal yàlla may ko yokkute si saayir ak si baatin wax dëgg yàlla li muy def ku yaakaar ne maanaam li muy def ni nekkul lu kawe da ngaa génnul rek mooy soo génnee rek gis li muy jàllale da nga xam ne kii mu ngi ci liggéeyal yàlla bu baax a baax a baax parce que bu nekkul doon li muy def li muy maanaam li ñuy wax yëpp si jumaa ji rek lay yem waaye lii jàll na ku ne kon ñu ngi ciy gërëm di ko ñaanal yàlla waaye di gërëm képp koo xam ne at bu ne rek yaa ngi déglu te wax rek ne li ñu bëgg a dawloo sax nekkul lu ñu mën waaye gannaaw dafa fekk ne buñ la waxee rek war nga jéem a góorgóorlu donte mënuloo sax nga jéem a góorgóorlu parce que ñi daan góorgóorlu ñu daan def dara loolu moo waral rek ñuy jéemandu mais duut xam-xam moo waral ñuy toog fii di wax parce que ñi dellu ñoo ñuy ëppul xam-xam ñu gën a xam lépp lu ñuy wax mais xam-xam bu la si yàlla dimbalee nga am loo si xam li mu néew dafa dagan nga di ko wax yonent bi wax na ne képp koo xam ne yaa ngi nabbu xam-xam yowmal qiyaam laxab bi lay laxabee sawara lay jógee man katama xel ñu aljamuhu llaahu yowmal qiyaamati bi lijaamihi min annaar kon képp koo xam ne yàlla may na ko xam-xam mu koy nëbb yàlla yonent bi ne ne loolu mooy sa fay yowmal qiyaam yàlla ñu yàlla musal si lu mel noonu loolu moo waral léeg-léeg nga gis ay ndaw yuy wax maanaam wax ji jubluwoon di dara lu dul ne ay ndigle yu yoon yàlla Muhammad la ñuy nekk moo tax ñuy def loolu parce que yonent bi waxoon na ne ballighu anni walaw aaya moo waral rek fu ñu dajee rek di si jima góorgóorlu ñu nekk si li nga xam ne mooy koor boobu tey bëgg nañ ci wax donte benn xadis la mu nekk loo xam ne si moom lañ jamonaante instant bi nii si jamono koor lañ ne koor boobu ñu nekk buñ ci demee ba nekk ci dafa am lan mooy njëriñ ci koor te koor dafa nekk loo xam ne yàlla moo ñu ko digal te yàlla bu digalee jaam bi li ko war mooy mu topp ndigleel boromam yàlla wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar yàlla ne ay yéen ñi gëm yàlla farataal naa si yéen koor comme ni mu ko farataalee si ñi jiitu woon léeg-léeg képp koo xam ne maanaam feebar nga wala yu demee ni ngant dal la man may nañ la ko maanaam nga watee ko yeneen fan yi waaye koor képp koo xam ne jullit nga mukalaf nga am wér amul benn ngant bu la ko teree def danga ko war a def parce que si ponk l'islam la bokk jamono tey nag nit ñi ñu ngi xaw a am problème ba léegi ñuy gis yenn ponk yoo xam ne ñu ngi koy jima dajji si l'islam waaye du mën a wér mukk si l'islam parce que yàlla bu muy lim ponki l'islam yi kooram ngi ci biir yàlla na lim compté ba teg ko bu fekkee ne da nga ñëw pour jëm koo dajji loolu sa mbiru bopp la waaye maanaam du mbiru yàlla parce que yàlla koor moom moo ñu ko sant comme aaya bi ni ñu ko waxee bu fekkee ne yàlla moo la sant koor li war mooy heure bu nekk rek li la yàlla sant nga di ko def dañu am suñu benn sëriñ mu ne jaam bi ak boromam dafa war a mel ni nit ki ak takk ndeeram mu ne takk ndeer foo ko yenele rek mu yenu boo sëggee mu sëgg boo siggee mu siggi loo def rek takk ndeer bi mu ngi pratiquer mu ne jaam ak boromam loolu la war a mel lépp lu fu ko boromam yenele mu yenu fa waaye bu mu xool moom li ko intérêt maanaam lim jàpp ne moom moo ko intérêt parce que li nga jàpp ne moo lay intérêt loolu amul la benn intérêt yàlla lim la sant loolu mooy li lay intérêt parce que mooy li lay jëriñ kon bu ñu demee ba jamono boo xam ne loolu mel noonu am na lu koy jëm a dajji si lislaam war na ñu toogaat di ko jàngatal ñi nga xam ne ñëpp ay julli leen pour ñu mën koy dégg parce que koor yonent bi wax na ne li xulubu fami saa'imin atyabu indallahi min riihil misk yatruku tahamuhu wa sarabuhu wa sahwatuhu asawmu lii waaye wa ana acci bii yonent bi ne ne koor maanaam xedu ki gémmenu ki ko xoor mu ne moo gën a tey fa yàlla maanaam xedu miskit maanaam parfum bu ñu wax misk
mu ne lu tax la mu ne kooku dafa bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi ay bànneexam loolu yëpp yàlla ne lu ko waral mooy ngir màggal yàlla ne kon nag al sawmu lii wa ana ci bii kon su koor man la ñuy waaye man maa koy fay sama bopp kon bu ñu yàlla dimbalee koor googu ñu nekk si bu nekk war nañ ko nafaral doomi jullit ñi pour ñu gën a fagaru pour xam ne koor ndigleel yàlla la te koor yërmande la parce que lu tax koor yërmande la yàlla lépp lu mu daf rek xam ne hikam parce que koor bu fekkee ne yaa ngi xool nga xëy suba ba ngoon jot lekku la noonu la nga xam lu nekk ci métti bu ñàkk a lekk ak naan boo gisee ëllëg sa mbokkum jullit moo xam ne amul lu mu lekk wala amul lu mu naan da nga ko mën a teel a dimbale donte sax du jullit da nga ko dimbale ngir yëg nga yëg ne lii lu métti la kon koor lépp lu si yàlla daf rek hikama la kon wax dëgg yàlla nit ñi war nañ di gën a fagaru ndax xam ne diine lislaam duhut da ngay xoolee lim la neexee waaye da ngay xool li yàlla gërëm parce que bu fekkee ne koor yàlla moo ñu ko sant li war jaam bi li la yàlla sant heure mu nekk rek nga nekk waaye nag nit ñi tey samaan ñu ci bëri li ñu xaw a tënku mooy suñu maam yi jëfoon nañ fi nangam suñu maam nan jiw nangam boo ko jëfalee nangam kooku bu la gërëmee rek aljana nga jëm damay fekk nag maanaam ngërmandeem gi yow si li nga doon ko jëfal li la yàlla santoon yaa ngi koy def si biir jëf soo ko defee bu la gërëmee mun na dem aljana waaye bu fekkee ne li la yàlla digal mooy borom Laxdari li mu doon wax mu ne bul sàkku ngërëmal kiñ bind ba ngay mooy aju bind ji loolu nit ci heure bu nekk war na koo moytu te loolu bëri na si jamono bi tey buñ demee ba di koor ñu bëgg koo dajji si diine lislaam julli nit bëgg koo dajji si diine lislaam mën a taxaw ne jullit la danga laan dégg si suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nee ne julli mu ne nu ko olof tuddee rek la mu ne julli daal mooy kii jullit mu ne mooy kii julli mu ne képp ku bàyyi julli rek génn nga suñu jël te loolu yonent bi moo ko wax ne ne li nekk diggante jullit ñi ak yéefar yi mooy julli képp ku bàyyi julli rek yéefar loolu nag boo ko waxee dana am ñeneen ñoo xamante ne waaye rek yàqul dara diine lislaam noonu la mën a demee parce que yonent bi ñi nga xam ne moo indi diine lislaam yàlla net la leen ci alquran ne wa qaala llazina kafaru lillazina amanu law kaana xayran maa sabaquna ilayhi wa in lam yahtadu bihi fa sayaquluna haadha ifkun qadim yàlla ne ne yonent bi gaa yi ko gëm moom ak gaa yi ko gëm xéeféer yi dañ laan leen wax ne yéen bu fekkoon ne yonent bi lim andi ni xiw la konoon de duggee ñi si jiitu yàlla ne xam nga lu xewam gaa yi wa in lam yahtadu bihi saa yu ñu jëndee ko wut si li nga nekk ñoom dañ lay wax ne yow daal ay fenu maam yu yàgg yi nga dajale indi ko loolu lañ leen wax yonent yàlla Muhammad kon képp ku nekk diine boobu dëgg na nga ko wax ngir yàlla lu la si mën a fekk rek waxal dëgg loolu mooy mbiru jullit koor nekk na loo xam ne si diine lislaam la bokk nañu fexe ba nafaraadal ko ba nga xamante ni xamul benn doomu jullit boo xam ne ñeme ngaa taxaw di jéem a génne koor si diine lislaam di génne julli si diine lislaam te loolu moo fees tey léegi mu ngi bëgg a fees suñu jamono te diine koor bi nga wala julli su fekkee ne yaa ngi ko bëgg a génne si diine lislaam da ngay wax ponk lislaam kon léegi ñaar la ponk lislaam di juróom loolu te lii bakkan moo ko tax a génne rek waaye yi nga xam ne yaa ngi koy nga naan ay tudd yàlla lim la sant soo ko bàyyee rek génn nga diine lislaam kon ñun jullit ñi nañu gën a fagarwaat te xam ne lu ñuy nekkee nii mbiru yàlla la képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi yaa ngi bàyyi lu la yàlla sant te képp ku bàyyi li la yàlla sant rek jël génne diine lislaam te jullit war naa musu ñu naan bu ciiri jullit man nekkoon naa ci dëkk boo xam ne benn bis moom lañuy romb benn waay boo xam ne moom nee ne moom du julli léegi ajuma jot ñu war a julli ji juma bi ñu war a julli ji juma léegi ñu romb ko am benn waay bu ko romb ko kaay julli ji kooku sax moom xam ne ñu moom jógut pour julli ji waaw mu ne ko kaay julli ji mu ne yéen ñuy julli ji yëpp ngeen dee safara ngeen jëm léegi ñu romb ko fa wëy ginnaaw bi ñu jullee léegi mu am ay xat léegi mu gaañu si guddi moom ci doon wax loolu bi mu gaañoo guddi léegi si guddi gi gaa yi bëgg koo jël yóbbu ko si morgue ba waaye dëkk ba fépp ne kenn du ko yóbbu parce que nangu doon a julli si léegi nag bu ñu taxawee bëgg ko yóbbu si morgue ba léegi loolu sottiwut ñu fanaanal ko si kër ga bi ñu xëyee ñu bëgg koo yóbbati si jumaa ja waaye dëkk bi ne duñ ko jullee ñu xëyaat buñ ko gàddu ay nit ñoo ko gàddu dag-dagee moom yóbbu ko si sëg yi biñ ko yóbbu si sëg yi donte maanaam waruñ ko na sul sax si xarmelu jullit ñi
waaye dafay am foo xam ne bu fa tollee da nga ko fay mën a sul waaw maanaam ay ngant lay doon léegi nag bi nga ko fa yóbbee léegi ñu togg ay malay ceeb yu bëri waaye dëkk bi kenn fekkisiwul la léegi nag seen dërëñ ba ñu àndaloon bu leen di yedd ne mu ngeen nekk noonu dëkk bi si dëkk maanaam nekkin bu rafet konoon lii du am wax dëgg yàlla moo tax diina lislaam bëri na koo xam ne mu ngi si am lu mu ci ëyëbal gëmul ko gis nga wala lu tax ñoom gëmuñu wax jooju mooy comme nit ki dee na te nekk doon nangu doon a julli ji lu fi jar yóbbu juma kon ñun nañ gën a nafaraat di dellu si diina lislaam bu ñu kenn yàqal li nga xam ne mooy diine lislaam képp koo xam ne yaa ngi wax naan lii bokk si diine lislaam ki nga aajo bu fekkee ne maanaam aju bi wér na da ngay gis ne wax ju noonu nekkul maanaam wax ju wér fekkee ne ko ñu ngi koy compter si diine lislaam kon nañu gën a fagaruwaat si loolu di wax ne mbiri yàlla bu ñu xool ne kii maanaam dafa doon na yàlla lii léegi ndax barkeem boobu dinaa si jëriñu donte mën nga see jëriñu waaye li gën a wóor mooy nga jëf li la yàlla gërëm parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne Fatimatu ak Xusaamatu laaj leen ma si sama alal lu leen neex waaye yomal xiyaam ngeen ñëw ne ñoo yonent bi bokk dara du leen ko jëriñ mu ne jaamu leen yàlla képp koo xam ne ñëw nga yomal xiyaam ñëw nga naan man ak yonent bi bokk comme yonent bi nag bu mag boobu moo daan wax ay ñoñam loolu naka ñun ñu nga xam ne heure bu nekk ñu ngi ci bàkkaar lu waral duñu jaamu yàlla ñu bëri léegi boo bëggee tënk foofu yàlla ne ne gis nga maanaam jëf daal kim jëf rek ki ko jëf rek moom la ñeer tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun maanaam xeet bu nekk rek ñeexal na leen lañ jëfoon yow nag ñii jëfoon nañ te yow li nga jëf loolu lañ lay fay man amila saalihan kon nañu gën a góorgóorluwaat te xam ne diine lislaam mooy diinay njub mooy diinay ragal yàlla waaye buñ nangu kenn dañuy jëm a dajjil ponki diine lislaam dama moo nga toog benn waay boobu dañ doon liggéey si li may yëngatu rek ma dajeeg benn waay mu ne may julli gi ñu ne def nii loolu daal wéru si diina boobu benn waay boo xam ne si dëkkam mu ne man lu tax yéen neexu leen ma parce que suñ dëkk dafa am ñu mel ni yéen ñu fa nekk ñu ne ñoom duñ julli léegi fi ñu toll nii mu ne ko ñun danañ julli kanaa ci yéen maanaam julli gi ñu wax ak ñun mu ñuy def moo nekkul benn waaye ñun danañ julli ma ne ko julli saaxeer bi ku wéy di xiibér parce que yonent bi ko wax mooy ne yéen lu ngeen bëgg a wax mooy ne maanaam seen mbir baatin kese la baatin kese wéru saaxeer ak baatin ñoo xam parce que yonent bi waxoon na ne allahumma anta maanaam yonent bi waxoon na ne inna li kulli shaa'irin baatinan wa maanaam inna li kulli aayatin shaa'iran wa baatinatan bépp waaye rek am na saayir am na baatin mu ne bu fekkee ne nar ngeen a tënku seen jaamu yàlla si baatinu kese loolu wéeru si diine lislaam léegi nag ñuy fekkante man sax am na koo xam ne mu ngi woon si foofu noonu du daan nangoo julli waaye comme moom man moom amuñ benn affaire moom ko wax na moom tey dama am lim jëlaale ma ne ko yow diine lislaam ndax yow sëriñ bi nga xam ne moom nga jàpp man gis naa dëkkam ñu ngi ko samp ko ngalam juma lu waral duñ julli lu tax di ngeen julli wala yow yéen a gën a dégg seen sëriñ boobu diine lislaam mu ne ma julli saa ma ne ko julli saayir gii gis nga nit saayir ak baatin ñu wax parce que lu tax gis nga nit ci bu muy takk soxna dañ ko maanaam fi muy takkee dañ ko saayiral danañ daje si jumaa ji ñu ne diw doomi diw may nañ ko diw doomi diw ba ñëpp déggu ko bañ xam ne kii tey am na borom kanaa lii saayir la waaye nit doomi diw jooju noonu nit doomi diw jooju bi mu demee ba takk wax dëgg yàlla am na loo xam ne bu fay yeggee baatin lay doon te li nekkoon baatin loolu tey bu xëyee saayir lay nekkat mooy bu fi yàlla mayee doom bu génnee nekk saayir kon saayir ak baatin ñu xam kon kenn mënul doxal baatin kese waaye kenn mënul doxal saayir kese kon noonu nañu bàyyi ñu ñuy jëm a nax si loolu te loolu li koy waral rek mooy gàttal ñu si diine lislaam ba ku ne wax këf la loolu nañ ko moytu di wax ne dañu ñëwoon rek di jimantu wax dëgg yàlla bu fekkee ne am na dara lu si njuumte ay xale yu ndaw yu doon jéem la lépp lu si jum ñu ngi siy gërëm yàlla lépp lu si dëng ngeen xam ne jàmbu xew bi la te waa xew dawana wa alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf Seydi Mahmoud amatina solo barakallahu
wax ji tegtale na jëriñ na xikam bi itam jëriñ na war fa kàlla ñu ngi santaat yàlla rek di gërëmaat kilifa yi di jaar comme ni ngeen ko waxee rek bañ cee jaar di ñaan yàlla ma ñu dégg topp waaye point bi nga laal fi nga jëlee si koor nga xam ne mooy arkaanil islam ak yi nga xam ne moom nga mujj tëjee te muy nit ñi liñ bëgg a dajji si l'islam te du mos a dajjeeku waaw yow yaay dajjeeku kay waaye moom du dajjeeku moom yaay wax a wax ba xotteeku xëy jógee waaye l'islam moom dafa jógee te ponk yi fi nekk itam ndax sëñ bi Abu Jahl lu mu mën si diine ji ak ña ko niru keneen mënu ko fi da ngay sonn rek boo ko wàccee ngay wàcce woon mag ñi si réew mi itam ku ne jàng ko wan na koo xam ne nii saay-saay boo xam ne loo samp mu bay xëy bëgg a daj waaye moom xëy na fa jógee kon damay wax ne l'islam bi lu yàlla mayul sahabatul kiram Abu Bakr Siddiq ak lim da ci l'islam Seydina Omar ak lim da ci l'islam Seydina Ali nga topp ko ñooñu góor yàlla yooyu nga xam ne nii ñoom rek doy nañ teraanga lu leen yàlla mayul ci l'islam ku ne ku yaakaar ne man yàlla mën na la ko may da ngay nax sa bopp da ngay nax sa bopp kon nag yal nañu yàlla may dégg ak topp te li si des rek Seydina si Mahmoud mooy taxawaay bi mooy comme lii ñi taxaw diina ji si loxoy ndaw yi la mos a nekk kon nag taxawaay rek te ak dëgg moom dëgg rek lay doon alxaqu laa yata'addad dëgg benn la ku si nekk yaag yàlla ku si nekkul ak koo mën a doon ak loo mën a ne yàlla ba na la fi bu yàgg dëgg nag jarul raay jarul rafetal dëgg moom ñaaw rafetul dëgg moom dëgg la rek ku si nekk yaag moom ku si nekkul yaag loo mën a ak loo mën a ne yaa fa nekk kon ñu ngi lay sant bu baax macha allah di wax ne point yu bari surtout koor yi nga wax nii ndax te nit ñaa ngi wax lu ne bëgg indi daganal si biir koor yoo xam ne du mas a dagan bëgg indi façon jëfandikukaay yoo xam ne yooyu yëpp da ngay xam ne muy nit ñi dañoo dem ba jaay seen diina jaay seen ngor jënd ko seytaane yal nañu yàlla dimbale bi jaay salaay salaam waaye ndaw dëkk bi bu ñu bàyyee xel si ñi fiy jaar nii yàlla mën nañu dimbale xam ne tey li sëñ Mahmoud wax nii wax la joo xam ne kenn ku ne am nga ci sa responsabilité kenn ku ne la nga man taxawee ko fa sa kàddu toll taxawee ko fa sa jëf toll taxawee ko yal nañu yàlla may dégg topp ñu bañ a guddal incha allah sëñ Mahmoud jërëjëf barakallahu ballagta wa akmalta wa ahsanta ñu ngi nuyu kilifa yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu incha allah.